لا إله إلا الله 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 nee kon ñu bokk maa si déglu nee na barab nag Cheikh Moustapha boo fa nekkee ci sa waajur nga bokk koog say mag ak say rak nee kon boo sa mag ñëwee nga war a ànd koog dal mën a teewlu moom rek nag kon mu mën a déglu nag magam ak waajuram nee loolu rek la ci doon wax
sëñ Falilou Fall waaw waaw Amin Fall mi ngi koy ñaanal sëñ Alaaji Fall yaa baay Moussa sëñ Maam Sène Faye sëñ Falilou Fall nee mi ngi jiitu ak jant nee ci dogali sa borom yi mu dogal yàlla dogal nag muy ngi dogal fii tey sëriñ am ni mii di Cheikh Ibrahima Fall nee na kon mi ngi jiital ak jant sëriñ am di la siyaare sa mag bu baax ji fi bàyyi ko nee na mi ngi la koy siyaare bu baax ak sa rakk di baax ji fi bàyyi ko muy soxna Xasu Fall nee na ñun ñii toog ak ànd na njabootu sëñ Modou Aminta Fall gépp ak jëwriñu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ñëpp muy sëñ Falilou Fall Cheikh ak mboolem soppe yi ak murid yi ak ñi mbokkal Pastef nee na daa fas yéene nag ànd ak mbooloo moom mii jébbalaat la sunu bopp tey jii nee na adduna mii nekk ak àllaaxira jëm nee na di ñaan yàlla sunu borom nag Serigne Amdi Fall sunu borom may la fan lu gudd lool wàllu ko wér ba liggéey bii sa maam di la ko liggéeyloo saa borom doole la cee defal ay ndam yu bari lool di ñaan it yàgg la fee fekk nee na mi ngi ñaan nag ndimbal nungul ko ak taalibeem nungul ñi njëbbal gi ñu def ci yow waaye dimbali lii ban am kattan bu la mën a liggéeyee waaye nag jekku nag moo leen digal yi nga bëgg nee na suñ bëgg jëpp genn rek la mooy mën naa liggéeyal rek te loolu nag ku wér moo ko man ak ku am ak ku nangu nee na dimbali nu nga nooyal ab xolam te nooyal xolam ku àndal ba li nga bëgg rek sëriñ Falilou mi man ko yàgg koo jëfe lool nee na nag mi ngi gën a sant nag bu baax a baax mbooloo mi nga xam ne yàlla dogal na ci topp ci gannaaw mi ngi sàkku nga boole ñëpp dimbali nu ba li nga bëgg rek ñu mën ko ni nga ko bëggee yàgg koo jëfe lool nee ko ndigal làngoo sëñ Alaaji nee loolu day moo ko taxoon a ñëw nee na jox boppam sëriñ bi rek nee na fa mu nekkoon démb ba léegi sëñ am bi nee na doon na taxawul taxawaay yooyee rek nee na moo tax booba tey kenn gis ko fi addi yi jooju moo la ko jox waaye nag kenn jiituwu ko ci yow ndax keroog bi mu déggee xew-xew bee la foog ab xorom ak ko bëggam ak yéeneem jébbal la ko tey jii daa ñëw nag ngir yeesal si ko gis la nga gis ko waaye nee na ba liggéey bee soppeekoo rek la joxe boppam moom sëñ Fallu waaye mi ngi lay ñaanal nga yàgg adduna lool daal ko gër ba sëriñ am di li nga yéene sa liggéey maam Cheikh Ibra Fall bi yéene ko liggéey sa waajur bu baax ba Cheikh Sëriñ Assane Fall ñu ngi ñaan yàlla sunu borom mu bàyyi def damay daal wér defal la ci lu kawe sa njot nga ànd ko murid yëpp jërëjëf Fall nee na ne sa kilifa bu baax nga daan wax nag sa turandoo bu baax wa daan wax muy Sëriñ Falilou Mbacké nee da laa wax naan su ma sañoon lu baax laay am te bokk koom ñëpp nee na loolu rek la Fall nee na mooy pas-pas bii nga ko wax nag Fall nee na waxaaleel nga ñëpp nee na sëñ Fallu yoon waa ngoog nee na li ci des nag mooy nga foog waat ak mbooloo mi nga àndal sëñ Fallu nee na jekk na de sëñ Fallu nee na jekk na bu yàgg nee na kon loolu rek la Fall loolu rek la Fall taalal mi ngi lay ñaan nee na mi ngi ñaan ak wér le nee dina ko ñaanal bu baax taalal leen seeni loxo amin Fall allahumma amin sëñ Falilou Fall comme sëñ Modou Aminta moo ñëw tey ci xalifa général Baye Fall amin amin Fall jox ko boppam ak njabootam la ilaha illallah
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله